bëccëg gi lépp rafet suñ boroom dogal tey ñu mën a toogaat ngir waxtaani guddi gi nga xam ne moom itam lépp rafet na alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoo ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne lépp def nañ ko fi ci guddi gi tàmbalee ko ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom la Sëriñ Souleymane Sène doon def te doon ci leeral li nga xam ne sëriñ bi moom la doon dund te itam moom la doon woote te it képp ku ànd ak moom la la digal te loolu mooy jaamu yàlla ak topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral yi mu ci indi yëpp dégg nañ ko lépp rafet na ginnaaw bu loola wéyee itam sikrullahi bi nga xam ne moom itam moom lañ doon def moom itam am na solo lool moom it lépp rafet na ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon taxawee waaye ñoom it nañ sant yàlla bu baax a baax a baax la ca tegu itam moom mooy xasiida yi nga xam ne moom lañu fanaanee jàng ba di ko door di jeexal léegi moom itam lépp rafet na ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ci gërëm yonent bi di ci sant Sëriñ Tuuba di gërëm it ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawee waaye ñoom it nañ sant yàlla bu baax a baax ci taxawe gi ñu ko taxawee loolu nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci xasiida yi day lu wér a wér a wér a wér li nga xam ne moom mooy alquran ak li nga xam ne moom mooy xasaayid lenn lu ci ne ci ñoom ñaar dafa bokk ci ñami aljanna yi alquran ñamu aljanna la xasaayid yi itam ñamu aljanna la moom itam du sàppi mukk du sàppi mukk jamono bu ne rek day gën di am solo jamono bu ne rek day gën di am leer ak ngëneel jamono bu ne rek day gën di barkeel du sàppi mukk ndax ñam la ci ñami aljanna yi lépp loo xam ne rek ruu daf koy dunde ñamu aljanna la te loolu dara jiituwu ci alquran ak xasaayid jamono bu ne rek day gën di yees day gën di yees day gën di yees rawatina bu fekkee ne nii ñi ngi jàng xasiida yi te njàng mi ngi koy jàng boole wuñ ci ndékkital boole wuñ ci ngistal boole wuñ ci naw jëf dañ koo def bu sell rek ngir jëmmi Sëriñ Tuuba mi nga xam ne moom moo jël xalimaan bind ko jëme ko ci rasulullahi jëme ko ci boroomam su boobaa day doonaat loo xam ne day yees peq day mel ni sëñ bi daf koy door di taalif noonu ne lay mel xasiida yi bi ngeen koy yëkkati ak ngëm ak pas-pas ak pastéef te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax mi ngi bëtt juróom ñaari téere asamaan yi mi ngi yëngal aras mi ngi yëngal kursi yi dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ci boppam moom moo koy yëkkatil boppam ndax yëkkati gi ngeen ko yëkkati te jëmmam rekk tax te muy xalimaam di ay waxam mu jëme ko ci rasulullah jëme ko ci suñ borom moo tax bi ngeen koy yëkkati dafa mel ni sëriñ bi ci boppam moom moo koy yëkkatil boppam muy xotti juróom-ñaari téere yi asamaan yi di dugg biir malawul axlaa ak foofee nga xam ne moom mooy al ufuqul ala
yëngal aras yëngal kursi mboole malayka yi ñoom ñëpp malayka yi asamaan ak yooyu aras ak kursi yi ñoom ñëpp am mbégte suñu boroom bég na subhanahu wa taala ci xasida yi guddik tey ñi nga xam ne ñoom ñoo daan tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te muy Kaab ak Xafaan ak Busayr ñoom ñëpp gën nañoo xam tey kan mooy Serigne Touba ñoom ñëpp gën nañoo xam tey kan mooy Serigne Touba ñoom ñëpp itam kenn ku ne ci ñoom jox na loxo Serigne Touba tey sujjóot na ci suuf xam nañ ne ñoom ñëpp mooy seen kilifa mooy seen jiit mooy seen imaam ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggati na ci Serigne Touba rasulullahi bëggati na ci Serigne Touba mbégte mu rëy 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 rasulullahi wékki na ci biir aljanna mantum urus ma gën a taaru wékkal ko Serigne Touba rasulullahi bég na ci Serigne Touba naka jekk te day bég ci moom waaye bégati na ci moom ndax xasida yi saa bu jibee rek rasulullahi day bég mbégte mu bees ba mel ni sëriñ bi mi ngi koy door di taalif loolu mooy yasurruhu qattiya fii kulli saman moom ngi yoon doon wax léegi ci matxu nabiil Mustafa boobu dem na ba ne yasurruhu qattiya fii kulli saman mooy day bégloo rasulullahi sama mbind mii di sama xasida yi ci bépp jamono rek daf koy bégloo saa buñ ko yëkkatee rek rasulullahi day bég ba mel ni mi ngi koy door di dégg day am mbégte ba mel ni mi ngi koy door di dégg maa ngi koy door di taalif tey loolu la Serigne Touba wax na ne itam xasidaam yi su ko dee bind aras ak kursi yu dañuy yëngatu malayka yëpp di yëngu ak di sàbbal loolu it saa buñ ko yëkkatee ci pas-pas ak pëstéef day mel ni xasida gi sëñ bi koy door di taalif te day mel ni moo koy waxal boppam xew-xew bi day am ci jamono bi ñu koy defee loolu moo tax ma ne leen aras yëngu na kursi yu yëngu na rasulullahi itam bég na rasulullahi bég na ci Serigne Touba ndax xasida yi nga xam ne moom lañ fi jàng tey musta jóg ci di bég ci moom waaye bégaat na ci moom tey na ngeen sant yàlla bu baax a baax man de maa ngi sant yàlla bu baax yéen it na ngeen sant yàlla bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin dara gënta màgg ci murid bi mu téye xasida yi Serigne Touba yi bu wér di ko yëkkati pas-pas ak positif rasulullahi di ci bég suñ borom di ci bég loolu xitma dëgg la boo xam ne xitma féetewu ko kaw def ngeen lu neex Serigne Touba ci guddi tey gii moo tax na ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax te xam ne itam yéen ñëpp suñ borom jéggal na leen ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàng ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen doon teewlu di leen déglu ngir jubloo màggal bisu Serigne Touba bi xasida yi Serigne bi di jub di jëm ci rasulullah jëm ci suñ borom yéen ñëpp suñ borom jéggal na leen ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb xasida yi suñ borom jéggal na leen seeni bàkkaar man nag bu ma waxee bakkan loolu moom képp ku ma xam rek xam ko bu wér te it du ma jay kenn te it du ma wax lu neex kenn damay wax lu ak dëgg bu neex yàlla ak yenante bi waaye du ma wax lu neex kenn damaa wax ne suñu boroom jéggal na leen seeni bàkkaar ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb bis bi ak ci barkeb xasiida yi muy ñi ko doon jàng di ñu ko doon déglu na ngeen sant bu baax a baax a baax te gën a góorgóorlu bu baax a baax
ñun dañoo këfut réewuñu fowuñu caaxaanuñu dañoo ñëw ci kaw suuf fekk yàlla ci dëgg bind asamaan ak suuf ci dëgg yabal ab yenantam muy Muhammad ci dëgg mu andil ñu téereb alquran muy dëgg minal xaq jaa al xaq ca yàlla muy dëgg ga ca la dëgg ga bàyyi koo dikk di dëgg di alquran ñu fekk Serigne Touba itam mu dig dëgg ñu fekk Serigne Touba muy dëgg gu wér dëgg ni suñ borom dëggoo rasulullah dëggu ni alquran dëggu ni ñu amaat yeneen dëgg boo xam ne nii mooy Serigne Touba ci jëmmi boppam ñu daal di gis ak dëgg fas yéene topp ak dëgg ba ak dëgg di ñëw te muy dee ba ak dëgg di ñëwaat te muy jekki ba ak dëgg di ñëwaat te muy fay suñ borom ga nga xam ne diggi na ko te it kenn ku ne rek dana la fay say jëf adduna dañ koo gisee ni bis boo xam ne timisam jot na nga xam ne waxatuñu ay waxam noonu ne la ñu gisee adduna wan ko ginnaaw amatuñ ci benn xémmeem jublu suñ boroom def rasulullahi muy suñu yonant def Serigne Touba muy suñu wasiila def alquran muy suñu tegtal def mbindum Serigne Touba muy suñu joxoñ ñuy dox tànk yu dëgër jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala fowuñu réewuñu kafuñu caaxaanuñu dañoo xam bu baax suñu bopp xamit ci lañ war a ne xamit fañ jëm ak la ñu bëgg saa daanaka taxaw na ana fii lu fi jarati bëgg soxlaatuñu fi dara dañoo ne bërit buur ngir jëm ci suñu boroom dañoo bëgg a dabi saxaaba yi àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëgg a dabi mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba waaye àdduna fii kay amatuñ fi soxla su ma dee wax damay wax ci loo xam ne xaqiiqa bu wér a wér la man caaxaanuma nekkuma fi itam di wut loo xam ne nii day doon waxe kese damay wax ci dëgg tegtale ak dëgg na ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax tey gën a góorgóorlu fu ngeen toll jërë ngeen jëf te ñëpp taalal seen loxo ñu ñaan buñ nuppee itam ñu jàngaat xasida ak asiiru suñ nuppee suñ ñaanee ba nuppi ñu doon jàng xasida yi nañ yëkkatiwaat xasida ak asiiru ci njàngiinum bàyyi xaalis sëy insha allahu taala إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم كالذي يسمع منه إلى باسمه يعلم ما بين أيديه وما خلفه ولا يجوز بشيء يهمني إلى ما شاء وسيع رسول صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا واغفر كل باب كنت فاتحا صالحين من خيرات أسماء واصلب بنا الذي في العسكرة وتنصر ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا yow yàlla bëgg nañu lépp te jublu la def rasulullah muy suñu yeneen Sëriñ Tuubaa muy suñu wat soxla wuñ ci suñu dund dul sa ngërëm kon nag nag ñu ko jox
ubbi ga ubbi ña daan ubbeesi moo ubbiku géejam ca aalamu roox lay bëbbe muy sottiku